Askanou, assalamu alaikum wa rahmatoullah. Amna ñu mbekté and ak yeen ci seen chaîne télévision RDB. Bismillah ci xibaaru digi beccëg gi ñeël bi réew mi ak biti réew. Set ak setal da fay dakk febar ci biir réew. Ci loolu lañuy tambalé xibaaru biir réew mi ci diwanu Kaolack. Artisan yi nak bolo nañu ngir nak amal ay bëss yo xamné dañu ko jaglél dindi mbalit mi ci yenn ci gox yi nek ci biir diwan bobulé. Waye nak wétu ñu ci ñetti fan lañu téklé and nañ ci nak ak yeneeni liggéey kat yo xamné ñi ngi ci dëkk bi. Reportage Ndey Jimbi Gueye kiko tekki Modi Bamba Faye. Bilib Liguey ñu téral ko ci ñetti fan and ci artisan yi nga xamantene ñom ño nek biir Kaolack mu bok ci li nga xamne mom lañu taxawal rek jëmele ko ci askan wi ngir set setal kenn ku nek dafa tej atelier and ak ay apprentem ñew pour ñu taxaw ci xalaat nan lañuy jappelé président de la république ci li nga xamne mom la bëgg ci réew mi mom la bëgg ci Kaolack moy Kaolack set moy réew mi set moy mu tabax Sénégal ba mu tollu ci réew yi nga xamantene mo gëna rafet ci adina bi kon nak ñun ñu xamantene li suñu liggéey moy ku yaqulé ku bëgg défar lu baax ku bëgg am lu rafet ci artisan yi ngay ñëw kon liñu war moy ñu jog djema woné ci biir dëkk bi set ak setal comme que niñ ko suñu ben xarit Ismaïla Diaye waxé won néna ñun takal lañ ñu xamé won mais légui nak setal lañu joggé pour diko djema def ci réew mi pour jappelé président de la république ci limu bëgg ci réew mi artisan yoyu bok na ci ñi leen jappelé wa mairie ga yëkëti kaddu sax ñaan artisan yi fekk nañu yom itam ñu ne ci loolu la nga xamné rek moy ci walu ciet ci biir dëkk ba dañu anticiper won c'est à dire que depuis 5 jours ñu ngi nettoyer Kaolack bëss bu yalla sak ñu ngi def liñu wara def dinañu enlever les ordures bu jëk Kaolack y avait des dépôts sauvages maintenant promène-toi en ville hein do fi gis ben dépôt sauvage le seul dépôt qui nous bi non déranger moy le port là et avec l'appui des artisans nous sommes en train de l'enlever il opération ñukoy doxal itam ci kanamu kilifay dëkk ba rawati na ñinga xamne ño fété ci walu gouvernance mom gouverneur ci bopam yëkëti ci ay cadeau diko rafetlu li am solo modi nettoyer ci ñetti fan takalat ci ñaari fan amul solo li am solo modi ñu fexé ba buñu nettoyer dootuñu takal lolu mo ci am solo mais bu féké dañu dajalo ñetti fan nettoyer ba mu set ñomat fukki fan delu wat à la carte départ je crois que c'est pas la peine il faut nécessairement que ku ne ci ñun di respecter la nga xamni bu lé mom lañu def ku ne ci ñun aussi fexé ba fa nga dëkk mu set sa quartier set sa dëkk set environnement bi set yaakaar naani dana baax ma ngay ñaax askan wa di len yegal ne ku nek bu defé nonu rek set dina am ci Kaolack waye nak ñi nga xamne ñom ñodi artisan yoyu wané nañu yoon gi nga xamantene ku fa jaar rek bu sobe yalla ciet dina am ci Kaolack tay wané ne kom ma ngay tambalé ci mbirum set ñu jugé Kaolack ñew fi ci diwanu Pikin jigen ñi nga xamé ne daño bolo ci ben courriel ñom nak seen yene modi jappalé aussi yi bi nga xamné mom ñu ngi koy wajjal fi ci Dakar lolu nak nañu tontu la ci mbébétu njitu réew mi nga xamné bép secteur bo xamné rek warna japp ci dajé bu réew bobu nga xamné Ouma Islamique yépp la dajalé mu melni nak kon bëgg nañu mu jaar yoon ñom jigen yoyu ñu néw nañu nak bolo ngir duggal ci seen loxo démb nak dajé nañu ak way taskato xibaar yi ngir tontu woté njitu réew mi maître Abdoulaye Wade bi mu ñibissé Makka ci Umra ji jamalé ko ci askan bi ngir ñepp duggal sen loxo ci organisation OCI collectif jigenu Pikin ñu bolo nak ci gnaaw Adja bint Lay Thiaw mo woné seni pastef jappalé Karim Wad mo xamné rek mom lañu dënk organisation sommet bi Adja bint Lay Thiaw jakarlona ak journaliste yi ngir frindé bobu jappalé ak ban anam lañ koy défé
journalistes yëkëti nañ fa ay kaddu yu bare laaté yu bare digënté Karim Wad ak ñeneen ñi Karim ak génération du concret wote Karim Wad ci kanam pencum ndaw yi ak yenen ci lool yépp Adja Bint Lay Thiaw tonto yim ci indi dal ñun ñu ngi ci gënaaw maître Abdoulaye Wad fu mu joxogn fofu lañ djublu association bi nga xamné def eumb di jappalé bok ñi nga xamné ñom ñoy yëngu ci walu komkom walu tiada ak ciosan ak it lu jëm ci walu dimbalante nek ci yof ñom nak dañu doon ibbi sen dalu way bu bes ci bësupp xew xew bobu nak di demb ci suba naam amna ay galankor way téréwul nak ni dal matal nañu sen yene fatu ki ne dem ci leral lu tollu ci fanwéré atté ngi ni apex di yëngu ci walu ciosan ak aada ak kom ngir dolel fan yoy ci diwanu yof ñu fatali len nak ci atum 1979 ba 82 li di comité provisoire bi nga xamantene ni mom moy topoto lepp lu jëm ci intérêt yof mi ngi don def kem katanam ngir rek ñu mëna nangu apex ci walu yoon ci walu nak li nga xamantene ni mom modi nap ci walu sam ci walu mbay ak commerce lolu yépp apex mi ngi ci don duggal loxom ay nit lañu ño xamantene rek ñi yëngutu ci fandu wowe waye tamit dañuy def seen kem katan ngir sokali lolé di diwanu yof tay ji nak ligéyam bi nga xamanteni ni def nako ci lolu ci fanwéri at tay ji mujjina am app dalam bu mu duppé kër apexi ligéy nañu fam ñaar fukki at ak juroom du benn bes ma su leen dégg ci apex lu dul ñaari at yi xeyna dafa am ño xamanteni natu lañ dal ci dëkk bi yalla nañ yalla bal mais ñun li ñuy wax jarafu dekk bi ki nga xamene moy kilifa dekk bi tay mu ngi am juroom ñett fukki at ak ñent wala lu tek moy jaraf nga la jël koku fukki at ak juroom ñett mu ngi jaraf mo leen ko degg ci conférence de presse hein amna jaraf benen bu nekk ci tam mo sénégué waaw ndey ji rew yaangi fi président frère yof kilifa yof mu ngi dox c'est que nañu yalla bal li ñuy xew ci ñaari at ñu ñu koy metti lu ci jéggalu ci xé askan yépp parce que yof dekkou ciosan la dekkou diiné la jam ak mboko ak dal lañ ko xamé lu fi maana am lu safano lool rek bokku fi non la ko mëna waxé ci gatt lool wesso tamit nañ japp ne rek ndaje momé nekkono lo xamanteni ni xaw tous ñu yaq ko ndaxte amna ay nit ño xamanteni ni daño botu ci ki ñu naan bay mbixan bay nga ñewon nañu nak ngir di protester dal di wané ni rek ñom dal anduñu ci mbix mom gannaaw bi nak way tak deri mom da dañ ni def seen kem katan ba indi waat dal ci biir askan wi koku nak di mbay ngiran beng mom nañ japp ne rek falon nañ ko jaraf amna ñetti at gannaaw bi nak lañu tekki ndom mam mi ngi nekkon fukki fan ak juroom ñaar ci wéru décembre ci atum 2006 way nak bom ba légui mi ngi doon wéy di wané kiliftem mu nekk nak lo xamni ñom ñoñé anduñu ci gannaaw bi ki nga xamantene rek mom mo fa téewulon ki di khalifa layen bi ba mu yëkëté kaddom rafetlu na lolé di seen ndaje bi ak seen ubité dal bobu way tamit mi ngi doon ñaaxa diwanu yof ñu def seen kem katan ba andando doon ben fofule ci koloban nak centre commercial bi nga xamne ibbi won nañu ko tambalina dox ñi nak ci jaay kat yi ñen ñi ñom dem nañu wëyel seen liggéey ci cantine ya ñaca dess ñom lank nañu dess ci fa nga xamne marché bu magget bañu nekkon loolu nak nek na lo xamene itam day gëna yok karange gi dinañ ci delu ci ci jeexitalu xibaar yi ci nonu kon lañuy xousé ci xibaar yi jaar fi ci afrique fofule ci somalie ay wa di wëy ba neugani ki nga xamne nak mo jité won gouvernement bi di Ali Mohamed Gedi mom nak tekki na ndombal tankam ndax néna dal ñak déggom ak ñi nga xamne ñom la bokkal liggéey bi ci walu ay woow nga xamne mi ngi am ci seen réew momu di Somalie l'armée ba tax ci biir dajé bi ngeen gis leen ni fat nañ fa ñetti nit ño xamne dañu doon manifester dal li nga xamne mom modi seen téway batay ci loolu lañuy dess ndax situation bobu ci Darfour taxna nak mbotay yu xéti dal di wut ay pexé di woté am ndaje ngeen gis ko ni kon ci fofu le ci Libi ci Sarthe fofu lañu koy amalé waye nak réunion bi nga xamné dañ ci doon dajalé ñi nga xamné mom moy njitu gouvernement bi ak way fippu ya melna ni way fippu ya nak ñom téwuñu boycotté nañu ndaje mom waye nak wa ONU wax nañ na dal donté ñom sax téwuñu ci bobu le ndaje ñomit dinañu def li nga xamné mom modi seen kem katan wéyel nak sakku jamm ji nga xamné ñu ngi koy wut ci réew mi nga xamé né danaka mën nañu konté doomu adama yi fa dess
ci nonu lañuy jallé ci Argentine wax walu élection kon ci Somalie njitu gouvernement mom tekki na fa ndombal tankam waye fi ci Argentine tam jigen mi ngi fi naka doon li nga xamne mom modi président jité Ngourg Cristina Fernandez de Kirchner mom nak di soxna ki fa nekkon njitu rew Nestor Kirchner mom nak dafa daldi rek genn daldi woté li nga xamne mom modi ay élection ki di soxnam nak mom daldi nay duggu momit doon candidate kamu doon jongantel rawé nako lu tollu ci fukki mbu pogn mudi Elisa Cario ndey Fatou Mbodj ci leer ci rewu Argentine mom yakane nañ ni Cristina Kirchner mom moy jël ndamu élection présidentielle yi ndax mom rawé na len 10 points Cristina Kirchner mom nak mom modon soxna njitu rew ma fa jugge nit ya and ak partisans bo ñom ñung koy sargal diko tatchu mom momu Cristina Kirchner mom amna 54 ans te legi mom moy remplacer jëkërem ci njitu rew ma te mom dina don jigen buñu ñëk fal ci rew Argentine Cristina Kirchner mom avocate la de formation ba taxna bañuy fal jëkërem ci élection 2003 ya mom rew ma yépp rañé nañ ko Cristina Kirchner mom sénatrice la de renommée ba taxna néna dina xex corruption ak blanchiment d'argent ba taxna way taskatu xibaari ñom tuddé nañ ko rebelle bi andé fatou dañuy jéxalé fofulé ci Turquie ndax gouvernement bi bayiwul ben yoon mbeubetam modi rek yobbu ay soldaram ci bej ganaru Irak ngir rek wéyel li nga xamné mom modi jamarlo yi dimanche demb ji ñu genn fukki combattant ak juroom fatou nañu fekk ci ñaar fukk juroom yi fatou won ci aljuma ji ñu genn ci jamarlo bu amone ci seen digënté ak l'armée bi juroom ñetti junni soldat jamono yi ñu nga ci penkup dekk ba fofu le ci tunseli song yoy nak genn na fiñ tollu ni frontière yi ma ngay jëm fofu le ci gox ya nekk ci biir réew mi fofé ci Turquie ci Istanbul nak ragné nañ fay wa PKK ñom nak doon nañ fa amal ak manifester gu yaatu mbokk yi ginnaw biñu jéxalé xibaaru biir biti réew yi dañuy déllu ci waat fi ci biir réew mi dem ba marché Colobane fofu lé nak centre commercial bu bess bi nga xamné wajalun nañ ko nopi na ñenn ci jaay kat yi nak dem nañu fa wéyel seen liggéey lool nak mi ngi jëmon rek ci li nga xamné rek moot fexé ba défarat marché bi yéssal ko yaatal ko ba mu baña amati ay xat xat té karanga gi mëna yokku wayé japp nañ né amna ño xamé né ñom lank nañu ba teud ci naaj bi ñom ñanga ci fañu nekkon ci biir marché bu maguette bobule lol nak ñi nga xamne ñom ñoy autorité yi gis nañ ne dal da fay nasaxal li nga xamne mom modi karange gi ci bobule diwana cheikh amadou bamba fay def ci nak ab gesto bu yaatu ñu and tewlu centre commercial bu bes ñu tabax ko ci Colobane mairie gu Dakar andon ci ak promoteur Goumbala mu wara tabax li wara tollu ci jouni ci ay cantine ñukoy joxe million ak jurom ben téméru jouni nonu lé ci face bu ñëk bi jurom ñetti témèr ci ay cantine tay jilé tabax nañ ko mu taxone be ñanga xamné ñom ño doonon ay commerçant nekkon ci marché bu yag ba ci Colobane ñu ñaan leen ñu dem ci centre commercial bobu tay jilé ñu ngay yëkëti kaddu naan nenen lañ ko gissé wa li terrain ñu dugg ci biin marché bi moy leen parce que marché ba dafa parégul parce que bu paré won ñi nga xamné ñoy responsabilité yi waron nañu def immigration génné ko télé def ko suna def ko lépp wané na marché bi paré na parcelle bi néwon fi ñu ngok centre commercial mais buñ togué fofu duñ mëna fay liñ wara fay parce que fele bo fa né do gis kenn lolu fekk na ñuy lor ñinga xamne ñoy seni natango ñu jëlone seni kaga ak dem ci centre commercial bu bes bobu tay jilé ñuy jankonté ak ay jafé jafé yu tar bon biñuy indi fi nak jafé wona trop waaw biñ fi ñëwé ba légui nak bon vraiment installé wu nañu mais nak dafa am suñu camarade yo xamne dañoo dess fofu ñëwu guñu xam nga ñoy tay buñ ñëwone occupé place yépp affaire bi dina gëna dox parce que suñu client ku ñëw rek buñ la né légui gaay ñu leen orienté ci centre commercial bi bon dañuy ñëw uniquement ñëw quoi parce que dañu am ay client yo xamne dañ doon ñëw fofu ñu leen di jaay légi nak comme dañu toxal niñu fi centre commercial bi ñom bu ñëwon rek l'ensemble bi ñep bu ñëwon affaire bi day gëna dox quoi wanté li fekk na ñinga xamné waron nañ tollu ci ñaar témèr ak fanwer ak ñent ñu recenser won lén ñu yoron fa ay cantine ñu jox lén ab ndampay mu waron tollu ci juroom ben fi ku jooni wa suite ñom ñoko défone ganaw bañu namé dag ay yoon fofu ci Colobane lolu fekk na nga xamné mom modi promoteur Goumbala mom wañi won na sax ci njigu cantine yoy lu wara tollu ci juroom ben fu ku jooni mu tax ba tay jilé bép commerçant nga nam am ab cantine ben million rek ngay joxé
ci million gogou dañ la né wéru né man nga joxé fukki jinné ba kérok bankay jéxal tak ci gannaaw gi sax ñu mayon lén différé bu nga xamné warna tollu ci ñetti wér ñu tambalé won ko ci wérum septembre gi loolu la tay jilé dal ña nga xamné ñom ñoy commerçant ya ña ngay dem ñu ci fa nga xamné moy centre commercial bi am ña nga xamné ño leen di jappalé ci xel ak xalaat muy ay collectif fonctionnaire yu nekk ci mairie bu Dakar fi ñu nek ni té ngeen fekk lu ci muy bureau bi yalla promoteur bi mo tax ñu tek fi li fi nek ci keuyit ñun ño koutul suñu bop ño woutul suñu bop registre bu def mention kun fi sacc bo ñew fi dañ di bind mention waaw événement bu fi am dans la journée dañ koy bind fi mention tu as di liggey ak police liggey bu set kep ko xamne bandi nga nek fi bu police ñewé ñu and ak mom fexela ba génné la fi japp nañ fi bu yagul lu mat juroom fikki nit ak ñaar ño commissaire Belair ño ko def te dañ continuer ci lool duñ ci delu gannaaw marché bi liñ ci yéene biñ ci am moy ñu def ko bam baax ba nga xamné ñinn ni dañen mën di ñew di jënd ci di ñinn ni jaay normalement kenn du len inquiéter loolu moy xamné moy suñu waref ñun moy suñu warugar ñu war ko doxal fi ci biir colobane ci marché bi loolu fekk na ñinga xamné ñom ñoo di agent municipal yoyu ñu ngay am ay jafé jafé yu tar mu tax ba dal mënu ñu jankonté ak bu baaxa baax yenn jafé jafé yi nga xamné ñu ngi koy némé ku ci biir marché bobu lu ci melni walu dorok ak li nga xamné mom modi délinquance ñun ay fonctionnaire mairie lañ ñu wonu pour ñu wara ñew liggéey marché bi biñ xolé constat bobu ñu na légui war nañ ci jog nan lañ ci joggé pour dimbalé askan wi dimbalé suñu bop ci lañ joggé nak def ay démarches dem séti commissaire pour mu dimbalé ñu ci yamba bi fi nek dimbalé ñu ci xex yi fi am ak yamba de agresseur yi yépp ci lañ commencer nuyu ak mom partenaire di liggéey ak mom kopp ku sacc ci Sénégal gep bu yaangi sété sa sacc fi nga koy sété colobane muy yéré yu toy muy portable muy lenen lepp fi nga koy sété loolu lañ wax né da fay wara jog ba ñinn ni commerçant yi nga xamné do jënd sen cantine jëndé ko ay 1 million 5 millions hein def ci marchandise bo xamné toll nak 10 millions ñinn ni di mëñ di leen fi fekk ci ñuy jaay normalement comme ni jaay ci yene marché ci seen jafé jafé yoyu mëna nañu xalaat wala itam sen xel dem ci ñi di ali tak der yi lu ci melni police bu Bel Air colobane yag na nek fu lecc marché colobane yag na nek fo xamanteni fi def ko tu njaxum ñu dañ fa bare ak difa dugg difa def ay tojangi waye lolu yep li ko gëna indi moy njaay mbedd me njaay bitti bi ak njaay désordre xam nga rew mi nit ñi kenn ku ci nek da nga yaakar ni mbedd mi yow rek yaakum ko ne fi baxul mun la lutax lu dem nañ fa nak sax ba wo wa central ñu renforcer ñu ñu ñew bouf seeni bagage yi ndiko fi bouf nañ leen indi fi mais xam nga marché dafa di lu complexe ndax marché dafa di mburu municipalité té buñu né municipalité wax juuti donc ñun suñu ay préoccupation ak préoccupation municipalité du ben wayé nak ñun li nga xamné ñun mom lañuy liggéey moy sécurité moy salubrité moy tranquillité lolou ak ordre public bo xamanteni bi dañ ko war di maintenir damay ñaan d'ailleurs muy municipalité yépp ñu fexé gor gorlu ba marché yépp ñu fexé def ko ay centres commerciaux parce que centre commercial fu mo am ko amul cantine do fa jaay ñuy fatali ne ci biir colobane ba légui amna benn wallo wi nga xamne mom mo dess mu wara tollu ci 250 mètres carrés tay jilé mom modi hangar ba tay jigen difa yëngato tay jilé dal manam dal xayma lañ fi wara tollu témir ak juroom fuk ak juroom ñetti table yi nga xamne ay cantine lañ ñent ci hangar wowo ñi di jigen difa jaay dal ñu ngay ñaawlu ci façon yi ni liggé melna melakan bo xani ci marché bi marché colobane marché moderne la ni gëna wara nek mu nek marché panal ndax marché bo xani turam nga sa bitim rew tembar mi fimu ne mu ngi bëgg daan ci zone gisotu ñu sax kuy dugg ndax ay sengay bon yu bëgg daan ci suñu kaw ñu bëgg nak ngeen dimbalinu ci dimbal gamu mëna doon ngeen dimbalenu ko yorunu nak ñaari dërëm yu ñu fayé ndax ay niw ji doole ñoo fi liggéey ñun xey liggéey rek lañu xam waye bañu jokko ak ñi nga xamne dal ñom ñoo di bokk liggé ak promoteur ba néna dal bo gisé ñaarélu phase gogu ba légui jéxalu guñ ko dafa fekk rek terrain gog nga xamne fa la jigen yi nek dañ ko wara libérer manam dañ fa wara joggé té bilé mbir ñu ngay ndortu né wa mairie bu Dakar ñom ñoko wara def Bamba fay cyanta ngeureum ñeel na la mbokk yi yeen itam ñu ngi leen di jaajeufal ci seen tewlu di ñaanal jamm rek mbolé maskanu Sénégal té diko sakku ci yeen di leen jox dox dajé ci yeneen waxtu ci yeneen xibaar